أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. بوكي جوليدي سن بوكو سن خريج سن صوبي شيخ أحمد التجاني ndaw dellu sina ànd ak yéen tabarakallahu fas yéene rek baaxe leen tey aaye bu am solo ci wàllu bëñ ñi nga xam ne dañ leen tuddee borom bopp nga xam ne bëñ da leen di sonal tabarakallahu xatta ci ñi nga xamante ni sax dañu am problème rhumatisme mbiru yax daf leen sonal ñaan gi soo ko day jàng di ko moccee sa bëñ wala nga koy moccee sa yax yi nga xam ne mu ngi metti yàlla mën na la saafara ci lu gaaw a gaaw tabarakallahu aaya bi nag mu ngi ci jeexitalu suuratu yaasin waaw mu ngi ci jeexitalu suuratu yaasin su ko defee soo ko day jàng nag bu fekkee ne bëñ bi moom nga koy mocce nga xam ne sa làmmiñ mën na koo laal soo ko jàngee ba pare dañ koy teg sa làmmiñ su fekkente ne nag sa làmmiñ mënu ko laal mën nga jël sa loxo di ko mocc di wàccee bul yéegal nag da ngay wàccee waaw su ko defee da ngay jàng fatiha benn yoon waxoon nañ leen fatiha ni nga koy jàngee te mooy danga naan a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex ndax fatiha maanaam saar la woo xam ne dafay faj soo noppee ci fatiha nga jàng aaya bi awalam yara al insaanu anna xalaqnaahu min nutfatin fa ida huwa xasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya xalqahu qaala man yuxyi al idaama wa hiya ramim qul yuxyiha alladi anshaaha awwala marratin wa huwa bi kulli xalqin alim soo ko dee jàng nag ngay mocc muy wàcc awalam yara linsaanu anna xalaqnaahu min nutfatin fa ida huwa xasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya xalqahu qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramim qul yuxyiha alladi anshaaha awwala marratin wa huwa bi kulli xalqin alim tabarakallahu nga jàng ko ñetti yoon wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon na tóol tabarakallahu soo ko moccee insha allahu da nga tàqalikook mettitu bëñ da nga tàqalikook itam jàngoroy bëñ su dee ne ñi nga xamante ni itam dañu am problème mu yax suñ ko dee jàng tabarakallahu di ko moccee tabarakallahu seen yax yooyu yàlla mën na leen tàqaleek tabarakallahu jàngoro jooju nga xam ne mu ngi leen di sonal kon nag loolu lañ leen indiloon mu di mocc gu am solo bu nga xam ne tabarakallahu jëlewuñ ko fenn lu dul ci alquran ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla def ci barke yàlla def ci qabul tabarakallahu aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.